mbokki jullit yi sunu xutba tey mi ngi jëm ci weeru màgg wi ñu nekk muy weeru safar ak ab yóbbal bu jëm ci màggal ñu tàmbalee ci sant yàlla sunu borom mi nga xam ni mooy soppi waxtu yi ak jamono yi te mooy settantal mbir yi ci bis yi ak ci weer yi mooy jàppandal yu jafe yi mooy jàppandal mbir yi ñuy seede ni amul benn buur bu dul yàlla di seede ni sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la yonent bi yàlla la te moo gën ci jaami yàlla yi ñu julli ak a sëlmal ci moom yàlla na yàlla dolli ci moom xéewal ak mucc ak ca ñooñam ñi ak saxaabaam yi ak képp ku leen nangoo topp ginnaaw loolu jaami yàlla yi noonu xam ni mbir yépp mi ngi ci loxo bi yàlla lu soob sunu borom mu nekk lu ko soobut loola du am ni mu ko waxe ci aaya yi ci alxuraan nee na lépp gépp xéewal wala yërmaande gu yàlla ubbi amul kenn ku ko mën a tëj lu yàlla tëj tam ki amul kenn ku ko mën a ubbi nee na yéen ñi gëm yàlla na ngeen jàpp ni dara lu ndaw wala ruy rëy du leen jot ci lu dul lu yàlla bindoon ci yéen nee képp koo xam ni yàlla teg na la lor yàlla doo ko mën a teggi képp koo xam ni yàlla bëgg na ci yow aw yiw yàlla dong kenn amul kenn ku ko mën a delloo kon loolu dañuy delloo ci gëm yàlla sunu weer wii di weeru safar daa am ñu bari ñu ko daan gaafal xanaa kon de murid yi ñoom waruñu cee bokk ci ñiy gaafal weeru safar ndax lépp lu ñu am ci àdduna ak alaaxira ci lañ ko jële am na nu mu doon deme nag ñu gaafal ko waaye ki nu yaakaar dafa wuuteeg nit ñi lu bari ndax ci yonente nit ñu baax ña kenn ku nekk da nga daan jàpp bis mi nga xam ni ca nga amee ndam ca nga tàggoo ki coono ca nga tàggoo naqar nga di ko màggal di ko feete moom nag bis bi ko yàlla tegee nattu bi bis boobee la ni da ciy sant yàlla te képp koo xam ne mbégam sa mbég la nga santale ko ci yàlla bis boobee ñu ko génnee këram muy bisub gaawu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar wii ñu yóbbu ko jeewal mu daje fa ak ña ko doon jëlsi te génnewuñ ko dara lu wéetal yàlla ak jaamu yàlla ak tegtal nit ñi yàlla ñu ni ko doo ko fi defe mu ni danaa ko fi defe looloo tax ñu génne ko këram mu wax ne xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li mat xilla si anhul madihu xasiiru sama kër yi ràpp na sama mbooloo tasaaroo na ngir bëgg yàlla ak yonent bi ni dinaa jaamu yàlla dinaa tegtale sunna si yonent bi ñu ni ma doo ko fi defe ma ni leen dinaa ko fi defe mu dajeeg ñoom jeewal foofee nga xam ni mbër ma gën a rëy ci ñoom muy iblis fa la rëppeeloo ndax fa la ko yàlla ni jeexal nga ci moom ba ñu yenee yenn yu sëriñ bi moom daa wax ni kii de moom yàlla man sama jëmm doo nga ma ci doy sëriñ bi ni ko may day jëmmi yàlla doo nga ma doy ci yow yàlla ni ko iblis jeexal na ci yow tey bindal mu bind ni ay samin nii laahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaawali kan ña ko doon yóbbu bu ñu xamoon foofa la ñuy wàññi ko ndax ka leen gemboon foofa la daanoo ñu yóbbu ko ndar ci foo xam ni ku fa masaan dugg lu la fa génne rek ngay wax mu fekk
nit ku bew ku yàlla jay ku bari daraja ci àdduna mu toog mu julli ca biroom ba ñaari rakka loole di tegtale wéetal yàlla tax ñu génne ko juróom-ñetti at yóbbu ko ci àll bu sori boo xam ne xamutoon sax fuñ ko jëme delloosi ko yóbbuwaat ko Mauritanie ay at delloosi ko yóbbu ko Jolof nga xam ne am na fanweeri at ak yu topp ci seeni loxo waaye di wax lam doon wax di jëf lam doon jëf benn bis mësu cee soppiku lu tuuti tuuti kon loole lañuy waaj a def muy màggal kon nag képp ku ca jëm aaje na ab yóbbal ba na ko sun borom waxe woon ci ñuy aji màkka rek mooy wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa ngeen di dem màkka na ngeen yóbbulu li gën ci ab yóbbal nag mooy ragal yàlla waaye kuy màggali na nga jiital loolu xam ni sëriñ bi ñuy màggalalkat ragal yàlla ak jaamu yàlla ak wéetal yàlla ak dundal sunna yonent bi moo tax coono bu mu daj ko bis boobee muy julli ca biroom Ndar manoon nañoo faat bakkanam bu àndoon ak coobare yàlla te du kenn du ko toppatoo du mujj fenn mu julli ci béréb yoo xam ni bu ci nekk julli bakkan la doon jar kon ndax dana yell nga ni ab taalibe laa ab murid laa damay màggali dem di faat waxtu julli lu yéemee ngi noonu lu mat a seetlu ki ngay màggalal julli na ci béréb yëpp yoo xam ni julli bakkan la doon laaj bakkanam xajoon na ci kon yow mi dem di ko màggalal na nga fonk julli xam ni taxawal jaamu yàlla taxawal sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ràmmu jaam ñi xett li leen ba képp ku bëgg a jaamu yàlla man koo jaamu te kenn du la dox sa digg ak moom lool rekk moo ko taxaw na jóg kon loon mooy màggal ak cant yàlla la sëriñ bi moo wax ni bis bii bëgg naa waxtu dellu seetee képp koo xam ni sama mbég sa mbég la nga sant le ma ci yàlla ndax li ma ci yàlla defal sama cant lott na ci cant yàlla googee nag da koo teg lépp day dund ak sunna si yonent bi nam ko waxe woon ci gàmmu tahsimuhu bi sunnati nañ ciy jàng alxuraan nañ ci jàngi xasida nañ ciy tudd yàlla nañ ciy bernde ndax bernde yi moo ko santaane moo ne li ko dale ci ginaar ba ci giléem bu ci kenn xeeb ginaar bu ci kenn yéem giléem lépp lu ci waay man nga defal ma ko waaye rekk waay nanu wattandiku dem ci bis boobu ba noppi di fa def lu naqari yàlla loolu de dana doon lu rëy ñi nga xam ni ku fa def lu baax loo fa def danañ ko fulaange ju rëy ku fa def safaan ba tam noonu lay rëye bisi sunu borom yi ak waxtoom yi mu màggal ku ca def lu baax lañ la koy fulal kenn du xam nu mu toll waaye ku fa def safaanu baax it noonu lañ la koy fulale jullit yi noonu ñu ko waxe weeru safar mi ngi noonu weeru rëy la weeru màgg la weeru yiw la weeru xéewal la yeneen yuñ ciy wax yépp caaxaan la loo xam ni sunna weddi na ko waaye màggal tam mi ngi noonu lépp ak jaamu yàlla la lépp dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ki ñuy màggal daa wax ni is jumee al xayru fil ittibaa'i
wa jumiha charru fil ibtidaa nee na mboolem yiw yi yu baax lépp mi ngi daje ci topp sunna waaye mboolem safaanub lu baax mi ngi daje ci topp bidaa kon nañ ko màggal ci topp sunna nañ ko màggal ci def lu baax jàng alquran ndax Sëriñ Tuubaa alquran moo doon ab toolam li ko yàlla may ci alquran bariwul ñum ko may ci moom lañ mas a gis ku samp daaray kaamil lu ëpp téeméeri at bis bu set ñu wàcce fa alquran juróomi yoon yoo xam ne mës sa jénn loolu am na ca njaareem am na ca Tuuba am daaru musti ba daaru manaan gii ñi ngi jàng kaamil ak fu bari foo xam ni ay dëkkama ñu saxal di jàng alxuraan ngir yàlla loolu àdduna bépp la amal njariñ àdduna bépp ñoo ko war a yëg kon bisam bii nañ ci fonk alquran ni ko Cheikh Muntaxa waxe ku nekk nga jàng kaamil waajale ko bis bi boo ko mënut nga wut ku la ko jàngal te jàng ci xasida tudd ci yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari ndax léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la daa bëgg yonent bi ba xàmmeetul cafka kaani ak suukar bëgg yonent bi ba mu gënal ko lépp kon bisam boobu nañ ci baril julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ci bernde lu rëy tuyaaba la ndax dañ ko waxe ci téere ba rekk benn tib nga leel ko jullit bu xiif dañoo wax ni moo ëpp doole tabax junniy jumaa kon ñiy rey nag di rey giléem di rey xar di def lu nekk di ko def ngir yàlla di ko joxe ngir yàlla te ànd ci mbég ngir santale sëriñ bi yàlla ñooñu seen tuyaaba yàlla rekk moo ko xam kon yàlla na nu yàlla may màggal gu ñu nangu te dëppook ni ko sëriñ bi bëgge te tegu ci sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla jàppandal sunuy mbir àdduna ak alaaxira yàlla na nu yàlla boole ci ña nga xam ne buñ déggee wax danañ topp la ci gën a rafet aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin ku mu neexul danga sonn ndax aw naqar ngi dëkke képp koo xam ne lànk nga ne doo ko gis du wàññi dara ci leeraayu jant bi saxaar la koo xam ne taxawul day dem ku dugg mu yóbbaale la lu taxaw ci kanam mu jaar ci sa kaw jàll